bismillah kon ñu fàttali ne ñi ngi ci téere bi nga xam ne mooy risalatu ibn abi zaydin ñu toll ci di téere fiq ñu toll ci suñu dars 59 tolloo nit fi muy jàngale wàllu ab sëy li koy takk ngir mu mën a baax suñu dars bi ñu jàll jàngale woon nañ ci ne kilifa du mën a ñàkk te mooy ki nga xam ne mooy maye ndaw si waxoon nañ tam sart yi daje ci moom ngir mu mat kilifa war a xam le itam li nga xam ne mooy sadaq muy ak can moo tax ma ne wa sadaqin ak can nag mooy alali sëy ji nga xam ne moom la ñuy may ndaw si waxoon na it wa saaxiday adlin ñaar ñu maan na ñoo xam ne ñooy seede sëy ba mu ne woon fa in lam yushhida bu fekkee wutuluñ ko ay seede ñaar ñu maanu joo xam ne ñëwuñu seede sëy ba fil aqd ca pas-pas ba bañ koy fas amuñu woon ñaar ñu maanu ñu ko mën a seede kon falaa yebb nii bu mu xaraf moom jëkkër ji bihaa ci ndaw si xataa yushhida mbate dañ leen a wutal ay seede ñaar ñu maanu daa bëgg wax ne rek su fekkee bañ koy fas ci wéet li woon kii may rek la woon ak ki muy may amuñu woon ñaar ñu maanu ñu ko mën a seede du tee sëy ba baax na waaye nag balaa tëdd ak moom nañ ko wutal ay seede siiwal ko bañ xam ne diw may nañ ko diw ñaar ñu maanu nag mbooloo mu bari mën na leen a wecc ñaar ñu maanu fuñ ko amee doy na waaye nag dañ ne lu mbooloo mi gën a bari it mu gën a baax rek looloo tax ñaari ñu koy defee ci jàkka ak di ci dàkk waxtu timis yi nga xam ne jàkka ji dana ko faral di bari mbooloo ngir mbooloo mu bari man koo teewee mën a seede ne diwkat léegi moom soxna si diwa ba fu leen gis ëllëg xam ne ñu war a ànd lañ di ànd léegi nag kon ci can ci lañu toll muy sadaq mu ne wa aqallu sadaqi gën gaa néewi can rubu dinaarin mooy rubu dinaar gën gaa néewi can mooy rubu dinaar loolu moo tax nga gis bu ñuy takk ab sëy teewal loo xam ne moom la ñuy fase sëy ba nga xam ne du loola rek mooy alali sëy ji waaye loola lu ñuy teewal ci jàkk jala dàkk ci mu doon gën gaa néewi can ba nga xam ne lu néew can gi moom dara dugg na ci waaye kenn ku ne xam na ne teewul gis nga ne dana am lim buñ yëkkati toftal ko ca mu doon alali sëy ji waaye nag da cay am lu ñuy teewal ci jàkka ja takke ko sëy bi loolu nag léeg-léeg ñu dàkk ci gën gaa néewi can gën gaa néewi can nag buñ ko waxee day loo xam ne bu ko yéesee sëy ba du mën a baax ndax àq yàlla daf cee aju te la cay àq suñ boroom ndaw si mënu koo jéggale àqi boppam la mën a jéggale su doon ndaw soo xam ne da laa bëggut a topp dara ci may gi kon faaw mu ne la joxeel rubu dinaar gën gaa néewi can muy àqi suñ boroom ji li ci aju ci man nag mën naa ko jéggal waaye lépp moom mënu koo jéggale ku ne la woon takk ma rek te bañ maa jox dara loolu du tax sëy ba baax gën gaa néewi can nag muy rubu dinaar wala salaasa daraahim ñetti dërëm ci dërëmu yoon njëkkoon nañoo jàngale téere bi ci enregistrement yoo xam ne xañ ne leerutoon dëgg-dëgg yooye jamono itam waxoon nañ gën gaa néewu can na mu tolloon ca yooyu jamono boobaak léegi xaw naa yàgg moo tax ñu indiwaat ko ci jamono bii ñu koy defaat nii fi nga xam ne fi la or bi toll ñu mën cee wanewaat rubu dinaar nan lay toll ndax loolu luy soppiku lay doon comme day soppiku nag du day laaj saa boo koy jàngale rek nga leeral yow ci jamono bi nga ko doon jàngale fi mu tolloon waaw kay moo tax bu fekkee ci 2018 bii ñu nekk nii bu dee ci or bi nga xam ne léngoo bi la nga xam ne tëggaguñ ko ci dara matière bi noonu rek dem na ci juróomi junni yu tegal téeméer ak ñeent fukk ak lu tegal ay weccet wu sew ay fistin ak yooyu juróomi junni yi dana tegal téeméer ak ñeent fukk ak lu topp su fekkoon ne danga koo xool ci or bi nga xam ne itam defar nañ ko ba mu ñëw ci ba mu génn ci étape bu njëkk bi nekkatut léngu or bi noonu nga xam ne da nga naan 21 la ba
18 la ba 16 la foofu tam bu fekkee 21 bi la dana man ñeenti junni maanaam ñeenti junni dana tegal juróom benn téeméer ak ñeent fukk moom itam ak ay fistin daanaka mooy bu fekkee 21 la boo ko xooloon ci lu mel ni 18 tam dana dem 19000 yu tegal tuuti kon daanaka mën nga ne can gi ci juróomi junni daal ak lu tegal ci la nekk ci juróomi junni lu tegal ci la nekk mooy gën gaa néewi maanaam gën gaa néewi can muy rubon dinaar nga xam loolu mooy li gën a néew rek nga xam ne waru koo yées waaye mën na ko ëpp di dem ndax can moom tëkkuwul fenn loo xam ne soxna si jaral na la ko te nga yéene ko rek mën nga koo defal teewul nag su fekkee dëkk bi nga nekk am na luñ baaxoo joxe ci can danañ taamu rek nga def lu jaadu du dee nag buñ la joxee sa soxna loo ko bëgg defal nga defal ko waaye su fekkee ñenn ñi dañuy ëppal ci can day tax ñenn ñi am soxna daf leen di jafe fekkee ñi nga xam ne dañoo xaw a woomal dañuy dikk di def ci jigéen lu baree bari day tax ñeneen ñi ñu am soxna daf leen di jafe ndax jigéen ñi kenn ku ne lañ mayoon mooy romam ba muy sëy day bëgg ko may lu toll noonu su ko defee dana ci am ñoo xam ne duñ ko mënee noonu kon ñooñu day mujj soxna daf leen di jafe ngir bañ a jafeel mbir yi nag tax na mën ngaa joxe rek lu jaadu bu ko ëllëgee nag loo ko bëgg a defal nga defal ko loolu mu wax nag bu dee ci or rek la waaye bu fekkoon ci wàllu loolu ma wax ne salaasa darahim ñetti dërëm yooyu moom it boo koy xool ci jamono bii ñu toll nii dem na ba egg ci 28500 parce que moom itam li ko manqué juróomi junni bariwut boo koy xool ci salaasa darahim yooyu nga xam ne moom itam mooy gën gaa néewi can ndax rubon dinaar bi dafa tolloog benn gramme ci or bu tegal 225 milligrammes loolu boo koy xool ci jamono ji ci léngo or day dem ci juróomi junni yu tegal bu dee ci xaalisa dem na ci juróomi junni yu manqué ñetti téeméer 28500 loolu nag laa wax ne moom mooy li nga xam ne da nga jël dara ci bu ñuy takk soxna si indi ko bu dee ñun fii ñetti junni la ñuy indi ak ñaar téeméer ndax Cheikh Mamadou Fadal moo indi woon ñetti junni yi Cheikh Abdoul Ahad tegaat ci ñaar téeméer yi nga xam ne moom la ko tedd ki waxoon ci jamonoy njaareem ja sëñ bi jamono yami nekk njaareem daa waxoon ne jigéen ñi nañ ciy joxe canu ñaar téeméer yooyu jamono nag ku ko xooloon léegi ay junni lay doon yooyu jamono la ñaar téeméer manoon bari na lool Cheikh Mamadou Fadal ñëwee indi ko ci ñetti junni Cheikh Abdoul Ahad ñëwee jëlaat ñaar téeméer yi ya ko tedd ki waxoon dooleew kaatu ko ci ngir ñaari lim yi mën a daje mooy ñetti junni ak ñaar téeméer waaye ñetti junni ñaar téeméer yi ni ma la ko waxoon rek xam nga ne lu ñuy joxe ci njëlbeen la waaye foo ko fekk rek alal ji du yam foofu dana am lim bu njëkkatiwaat nag joxe ko ngir mu mën caa waaj loolu lépp nag boo ko boolee mooy alali sëy kon xam nga loolu moom foo ko boolee lu néew dana mat rubon dinaar kon nag bokk na ci li nga xam ne loo am solo te mat di bàyyi xel buñ lay may soxna nga fexe ba góorgóorlu ba yëg ne la nga ci def mat na rubon dinaar ndax mooy li nga xam ne bu ko yéesee gën a néew te sëy ba daf dul mën a baax te ab sëy nag lu mat di bàyyi xel la ba lépp lu ko mën a yàq nga mën koo fegu ndax bu sëy baaxul da nga yar sa soxna defe ne yaa ngi ànd ak moom ci yoon te fekk ànd ak mu ànd gu araam la te loolu ko ne war na koo daw kon luñ la yombalal soxna na nga fexe ba gën gaa néewi can nga def ko ci suñ jamono bii ñu toll may wax ak yéen gën gaa néewi can moom lu mu néew war naa mat juróomi junni lu nit néew lu man war naa fexe ba buñ ko mayee soxna lu néew la ci def juróomi junni donte amoo lépp fa saasa it yoon nangu na nga avance di joxe ba muy mat yoon nangu na loolu ci ak can yoon nangu na ci nga joxe dara te matul ngay mottile ba muy mat waaye daal loolu lu mat di bàyyi xel na nga fexe ba soxna moom lu mu néew nga def ci gën ngaa néewi can te mooy rubon dinaar te jamono bii may wax egg na ci juróomi junni yu tegal tuuti soo ko toppee yenn limi nag mën nga ko indi ci juróomi junni wala lu yées tuuti kon juróomi junni daal xiyaasu na ci kuñ may soxna nanga ca def lu ko mat ñetti junni ñaar téeméer yi dañ ko indi rek ngir dàkk lim bi ñu suñu fal la joxoon ak lim bi ku tedd ko joxe woon waaye ñetti junni ñaar téeméer yooyu foo ko joxe bañ fasal la soxna ci jàkk itam na nga fexe ba dolli ko ba mat juróomi junni bu ko mënee ëpp yi sax moo gën
ndax soxna moom la ci war ci waajtaay defe naa ne lum néew néew war a mat fukki junni ci ñeneen ñi. jamono day dox moo tax ay at ci ginnaaw boo masaan xool salaasa darahim daanaka day egg ci ay juróomi téeméer rek la daan toll ay juróomi téeméer waaye léegi dafa yokk lool. moo tax doon naa ko leeral tam ci wàllu miraas mi ci Ibnu Ashir bi biñ koy jàngale fi ne booy xool daanaka li war a nekk nisaab ci jamono ji buñ ko xoolee lim bu xaw a bari lay doon. jamono yu yàgg boo ko daan xool nisaab ci azaka da daan toll daanaka ci ay téeméeri junni yu tegal ñaari junni 510 000 foofu boo xoolee fi or toll léegi da ngay gis ne kon léegi maanaam nisaabi azaka romb na foofu di dem. nisaabi asaka léegi yéeg na lool te yooyu itam yu mat di bàyyi xel la maanaam azaka ak gën gaa néewi can gi ñuy wax day dox daa ànd ak jamono di dox fixé wul fenn fi mu ne at mu jot bala ngaa génne azaka war ngaa laaj fu or bi toll ñi ko xam ñu wax la ca ngay door a mën a xamee ndax am nga nisaab wala amoo ko at mu jot war ngaa laajaat mbir yi fan la toll ndax day dox day yéeg ak di wàcc moo tax. bu dee gën gaa néewi ca nit comme dañ ko aj ci or ak yu mel noonu ak salaasa darahim boobu ñu ko yéegal or ak xaalis ci lañ koy xool te ñoom it dañuy yéeg ak a wàcc léeg-léeg moo tax ñoom it jamono bu nekk day laaj léeg-léeg nga xam fuñ toll. kon ba tey ñu ngi ci téere bu ñu wax risaala doon jàngale itam toll ci li nga xam ne mooy wàllu nikaax muy luy takk ab sëy ñu waxoon ci ne ab sëy du mën a baax te amul kilifa muy alwali yi kiy takk su kiy mayee soxna si waxoon nañ ko ak i sartam waxoon na it sadaaxa du ca mën a ñàkk muy can mooy alali sëy ji ngay def ci soxna si waxoon nañ nag danañ ci bëgg ñaar ñu maandu ñu seede ko ba wane ne diw mii may nañ ko diw ñaar ñu maandu nag buñ ko amul ci jamono ba ñuy takk sëy ba du tee sëy ba baax waaye ginnaaw ba bala ñu koo jébbal nañ wut ay seede ñu maandu nag nga ne diw mii daa maandu daanaka léegi yombatut a xam waaye buñ dajalee mbooloo mu bari rek baax na buñ fexe ba mbooloo teewe ko rek baax na. su ko defee gën gaa néewi can nag xamle nañ ko waaye barik can moom yemul fenn loo xam ne soxna si jaral na la ko rek soo ko mayee itam yoon nangu ko waaye waxoon naa ne it taamu nañ su fekkee da ngaa nekk ci béréb boo xam ne ñëpp maasiwuñ ci am-am te bu ngeen seeralee seeni can dana tax suñ daara yi buñ duggee fenn mu xaw a jafe loola jar na ña woomal du tee la ñuy def ci jigéen ñu limité ko ba ñëpp mën a am soxna bu ëllëgee rek loo bëgg a terale sa soxna nga terale ko sëñ daara yi nag buñ jàpp ne ma leen tooñ ndax maa ngi ci biir maa ngi ci biir sëñ daara yi ak baay seex yi nag baay seex yi wàcc ci daara yi muritu ba wàcc noonu yéen a ngi ci biir waaw fi ne bu gaa yi seeralee mbiri rek day tax suñ classe yi buñ jógee mbiri day xaw a jafe noonu mu jàll wax nag ne walil abi ñeel na bàyyi in kaaxu ibnatihi maanaam maye doomam bu jigéen al bikr bi da ab xiig mooy boo xam ne mësta am boroom kër am na sañ-sañu maye ko bi xayri isniha ci lu dul ndigalam mooy ci lu dul mu di ko tàggu bàyyi am na sañ-sañ ci maye doomam bu jigéen te du ko tàggu waaye fi jamono toll nag ku yebu di tàggoo ak lu la ko yoon may rek boo yeboo bala ngaa may kenn sa doom bu jigéen nga laaj ko ba xam bëgg na wala bëggul ndax boo jógee ci sañ-sañ boobu ba def ko te bëggul tam yàqu-yàqu rek lay jur seetlu ngi ne daanaka sëy yi ñi takk ci jamono ji téeméer buñ ci takk balaa déwéne daanaka fanweer yi day daal di dañ soo jógee ci sa sañ-sañ rek ba jël sa doom maye ko ku bëggul daanaka du fa yàgg xuloo la ñuy def rek mu tas ndax lu ci bari léeg-léeg nga jël nit di ko may te fekk am na kum doon bëgganteel te doo ko yëg jamono moo tëdde noonu kon donte sa doom bu jigéen la bu ma sugu te sëy itam li ngay am sañ-sañ ci jël ko maye te doo ko tàggu itam li gën a wóor rek boo bëggee lu sax baye ba nga di ko laaj ba mu wóor la ne ka nga koy may bëgg na ko nit moom lu mu bëgg jëfal ko bu mbëggeel ga dëggoo kam koy may su ko bëggee rek dana muñ lu bari nangoo toog ngir bëgg ga waaye soo ko mayee kum bëggul nag jafe-jafe ak yàqu mbokk rek lay jur te it na nga xam ne nag bala yoon naan la may naa la nga maye ko te doo ko laaj ndigal itam nag xamal ne yoon nag
santoon na la it na nga wutul ko am nawleem ci diineem nawleem ci léppam nag wax dëgg ndax nag at tayibaatu li tayibiina wa tayibuuna li tayibaati la alquran wax góor ñu baax ñi dañ leen a war a booleeg jigéen ñu baax ñi waaye jigéen ñu baax ñi it nañ leen booleeg góor ñu baax ñi dañu ma ñëw itam nga jël sa doom bu jigéen rek di ko may koo xam ne alal la tax nga di ko may waaye jikkoom rafetul amul diine jikkoom rafetul amul diine waaye nag am na xaalis tax nga bëgg a forcer sa doom may ko boo jàppee ne am nga sañ-sañu forcer ba di ko forcer di ko may itam nag waroon naa fekk nga bàyyi xel ne yàlla mi la jox sañ-sañ boobu itam daf laa waxoon ne na nga boole ñu mën a ànd at tayibaatu li tayibiina wa tayibuuna li tayibaati kon loolu tam lu mat a bàyyi xel la mu ne wa in balagat ak doonte kàllafe na xale bu jigéen bi la naan doonte mag la sax nga xam ne daa yéex a am boroom kër ba nekk magum jëmmutam teewul bàyyam sañ na koo forcer maye ko te du ko tàggu waaye loolu moom ba jamono yi baax rek waaye jamono ji moom képp ku may ni te tàgguwu ko danga ci am mbett kon fexe ba sa doom it nga wutal ko ab nawleem baax na ci lool nawle nag moom buñ ko waxee lislaam nawlente gi mu xool moom mooy pas-pas mooy ngeen bokk de ay jullit ak rafet jikko itam waaye rek li nga xam ne day jëm ci wàllu waasoog yu mel noonu loolu charia moom da ko bàyyi ci loxoy kilifa yi rek maanaam kee pël la séeréer la kee wolof la ndax danaa may sama doom pël ak pël bi naan man tam ndax danaa may sama doom wolof séeréer bi noonu yooyu noonu ba ci sax yeneen xeeti waasu yi ñu tuddaat ci biir naan kee géer la kee ràbb la kee tëgg la yooyu moom charia li jëntuwu ko da ko bàyyi rek ci loxol kilifa yi loolu itam su fekkee soxna si moom itam taamuwul nga yóbbu ko ci koo xam ne jàpp na ne du nawleem ci anam yu mel noonu itam bañ ko caa dugal moo gën ndax soo ko ci dugalee ëllëg yàqu-yàqu rek lay jur góor gi itam su fekkee da nga ko bëgg a may ci yu mel noonu yoo xam ne jàpp na ne ka nga ko bëgg a may nawlantiwut ak moom ba bëggul soo ko forcé may ko ci soxna it ba tey ëllëg yàqu-yàqu lay jur rek nit moom ci jikko rek lay gën a moroomam waaye nag comme yooyu itam aada andi na ko te ay gëm-gëm la yoo xam ne mën na la ci xeebi ëllëg ba xeeb ci sa njaboot it day xaw a xorom waaw waaye loo ci xam ne nag moom jiboo ngeen ci rek mën naa nekk ndax lislaam moom nawlante gi moom ci diine ak mbaax rek lay xool waaye li ci des nag moom dàqu ko waaye digalu leen ko it da ko bàyyi rek ci loxoy kilifa yi nga xam ne kon yow baay bi soo jëlee sa doom am keneen koo ko bëgg a may yow baay bi nangu nga laaj nga sa doom mu nangu donte kookee ngeen koy bëgg a may sax daa am nit ñu koy xeeb ci yenn waaye yéen ñëpp ànd ngeen ci bëgg doom ji bëgg naa sëy ak moom yow baay bi nangu nga ko may te moom bëgg na rek kooku moom dara nekku ci waaye nag saa boo xamee ne yaa ko bëgg a mayee te yow baay bi am nga loo cay bañ te yaay kilifaam sañ nga ko forcé maye ko sañ nga ko bañ a maye te am nga loo cay daw te yaay kilifaam subaa sañ nga koo bañ a may ngir wan ko ne ko dangaa nawlantiwut ak moom loolu tax lislaam dikk teg la ci daan du am nga xam ne xale bi bëgg na waaye yow baay bi yaa bañ loolu subaa it lislaam du dikk dal ci sa kaw ne la lu tax nga mayoo ko ndax loolu lislaam da koo jàppe loo xam ne ci loxol kilifa yi la tege waaw kay su fekkoon nag doonatul ab xale boo xam ne danga koy forcé di ko maye magum jëmm la mu dem ba delsi mbiram nekk ci loxoom moom kooku ku bëgganteel moom yoon mën naa def ñu may kooku waaye ki nga am sañ-sañu sañ koo forcé ci maye mën koo dugal ci béréb mën a génne ci béréb itam nag kooku bu lislaam ji jàllee ak mbaax gi itam yeneen yi nit ñi xoolit su neexee baay bi mën na ko koo may waaye nag saa boo xamee ne itam nag baay bi moo ko bëgg a maye waaye doom ji bëggul foofu it baay bi bu mu topp sañ-sañu sañ a forcé bi nga xam ne bu ko defee day juri yàqu-yàqu parce que bëggul moom daal li ci nekk ci détail yëpp xam ngeen mëne su ko lijjanti lépp loolu li ma ci wax doy na dar su boobu far na yem foofu rek buñ dellusiwaatee leeral li ci topp ndax boo koy leeral ba ëppee day lëjaat rek te li ma wax defe naa doy na. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات
نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقط أو حكايات منها تبحر في علم شريع